daleen nag jàmm chers internautes ci seen chaîne la chaîne de l'intérêt général Wanel TV ak xëyaat ngir jox leen lépp li nga xamante ne moom moo di xibaar tey nag ñu doxantu daal di xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci alam bi rawatina lépp li nga xamante ne moom moo dem ci biir géej gi ñoom nag am nañ benn film bi nga xamante dañ ko def jagleel ko mbëkk mi ñu nar a waxtaanee ak ñoom film bi lan moo ko waral ak seen liggéey fu mu toll ci lépp li nga xamante ne moom moo di mbëkk mi fii ci Sénégal gannaaw bu ñu ràññee ne ay at a ngi ni ndaw yaa ngi gën di jël li nga xamante ne moom moo di gaal gi ngir dem tugal loolu nag nekk li nga xamante ne ñu bëri ñu ngi ciy ñàkk seen bakkan bu baax a baax ñaar ci jano ki nga xamante ne moom moo di monsieur Bassirou Diarra nekk seen chargé de campagne Océane ci li nga xamante ne est responsable aussi du bureau fondation pour la justice environnementale moom lañ seet ci ngir waxtaan ak moom lépp li nga xamante ne moom moo di yile laaj yu jëm ci bile mbëkk fii ci Sénégal. Alors monsieur Diarra ñu ngi kontaan bu baax a baax di lay dalal ci Wanel TV ñu ngi lay nuyu di lay sant. waaw maa ngi lay fay di la gërëm ci sa ñëw bi fii ci di ñu seet si. gannaaw ñuy dugg ci li nga xamante ne moom moo di suñuy waxtaan dam lay invité parce que seen film la yéen a ko produire ñu dem seetaan li nga xamante ne moom moo di film bi ngeen réalisé lu jëm ci mbëkk mi. maa ngi tudd Abdoulaye Sadi maa ngi am 26 ans maa ngi nekk origine Joal Fadiouth mu ngi situé au sud du Sénégal dëkk pêcheur la foofu laa juddoo fa laa defee lépp sama famille foofu lañ dëkk fa laa doon demee géej te géej gi moom doon na loo xamante ne moom mooy sunu lépp mooy sunu patrimoine. waaw maa ngi dëkk Tenerife ça fait presque 3 ans. et ñu ngi dëkk fii comme famille mun naa ni am na ñoo xamante ne famille lañ benn famille lañ am na ñoo xamante ne tamit ay dëkkandoo lañ ñoo jaar ci gaal gi àndandoo ñoom moo nekk kër famille bi amul képp koo xamante ne jaar nga ci gaal gi. waaw voyage bi mun naa ni woon ñu ngi déparé Joal gaal gi daal métti woon na métti boo xamante ne yow sax da ngay dem ba dootoo mun a contrôler sa bopp ñoo xamante ne tey mun naa ni mbëbët bu ma amoon pour ñëw fii nii ñoom mbëbët boobu lañ amoon tey yàlla dogal na ñu des ci géej gi. waaw xam nga tey il faut que ñu xool surtout les causes li tax tey cette ruée vers l'Espagne ba muy nuru sax course de pirogue vers les îles Canaries nit ñi dañuy dem parce que dool ñàkk gi le chômage endémique chronique et structurel ñàkk xëy ndaw ñi tey mu am une nouvelle donne. C'est l'arrivée des pêcheurs dans cette recrudescence. Parce que la pêche artisanale, ils sont écrasés par la pêche industrielle et la pêche illicite, non déclarée et non réglementée. Nous mënatuñu dund ci seen métier bi ñu am mooy napp. koo laaj Sénégal lan mooy seen plat national lu ñu leen ñu ko wax mooy ceebu jën. ceebu jën moom mun naa ni mooy sunu lépp waaw parce que moo nekk sunu plat national sunu culture la day jël tamit jën ceeb muy maafe ak ceebu jën waaw bëgg naa ko trop sax te namm naa ko aussi.
ndax man sama famille bu naa ni famille géej lañ. bu géej gi doxee macha allah bu géej gi doxul durant que géej gi doxul nag famille bi commencé jànkuwanteel ay jafe-jafe des fois paa bi day métti si côté am et des fois mu neex comme famille yëpp ah. waaw ñu ngi nii rek waaw ñu ngi si jàmm baax. waaw ñu ngi si jàmm. kontaan naa trop. gëj nañu déggante appel bi noonu. waaw gëj nañu déggante de yow de dafa mel ne da ngay def ay rasta de. man sama liggéey napp laay def depuis 85 ba léegi maa ngi si pêche bi mais bu njëkk liggéey bi amoon na instant yi toll nii dañuy dem géej doo am jën. non jafe-jafe bu métti la ma indi parce que si géej gi laa yaakaaroon pour yor sama kër dund bi fa nga ko war a mën a amee sa naan fa nga koy amee sa lekk fa nga koy amee lépp fa nga koy amee soo demee ba mënatoo am loolu léegi nooy def problème ngay am da ngay dépassé xaalis bu bare di dem géej mais doo mën a am dara fu mu toll nii géej gi moom presque mën naa ne dafa yàqu géej gi ba mu neexee ñi ngi fi toog ak seen ay njaboot di liggéey di am xaalis di jàppale seen kër mais nii nga xam ne nii da ngay yeewu suba xale bu góor day yeewu suba pour lu mu lekk da koy am problème da koy am moo tax dem bi gën a di bare. La relation entre la rareté des ressources et l'émigration clandestine, je pense que c'est simple d'expliquer. Je ne dis pas qu'il faudrait, parce que cette situation existe, prendre la mer, mais c'est l'une des causes. Et je pense que si les pêcheurs arrivaient toujours à attraper assez de poissons, ils ne se hasarderaient pas à prendre cette route qui est très dangereuse et qui fait l'objet de beaucoup d'accidents et de pertes en vies humaines. waaw man sama voyage Sénégal ba Tenerife mën naa ni voyage boo xamante ne la duma ko mës a fàtte sama vie ndaw li commencé di ñuy sànni si biir géej léegi ba ñu commencé sunu 9e jour moo li commencé 10e jour moo li commencé nañ am na ñoo xamante ne jaaxle nañ ñëpp du ma ne am na sax ñëpp jaaxle nañ parce que kenn xamul woon ni dinañ teer parce que essence bi jeex na lekk bi jeex na ndox bi jeex na léegi fa lañ nekk di dund gars yi commencé sonn am ñu commencé wàcc yal na leen yàlla yërëm te xaare leen àjjana ñoo xamante ne tey mun naa ne mbëbët bu ma amoon pour ñëw fii nii ñoom mbëbët boobu lañ amoon tey yàlla dogal na ñu des ci géej gi. Cette rareté du poisson qui a plusieurs causes. Parmi cette cause, il y a ce qu'on appelle une surpêche, la surexploitation de la ressource, mais également la pêche illicite. Accord de pêche yi ak façon nappin bi ñu doon def ak Asie ak Europe moom moo andi jafe-jafe gi réew bu Sénégal am mooy géej gi amatul jën que ñu bëgg ko que ñu bañ ko chinois yi ak européens yi jël nañu suñu jën yi fi amoon yëpp dañu tuddee sax ñun immigration bi dafa may metti parce que ñoom ay pirate lañu ñoom la ñuy def moo gën a garaaw immigration parce que ñun dañuy dugg gaal dem jaay suñu bakkan dem mais ñoom dañuy ñëw sàcc suñu jën sàcc laa ko mën a tudde détourné ko piraté ko yóbbu ko jox ko seen réew ñu dunde ko ba pare ñun ñu bàyyi ñun ñu nekk si souffrance loolu moo andi immigration clandestine. waaw te aussi namu naa ambiance bi trop toog ak sama xarit yi teg ataaya namu naa tamit dem Port Joal namu naa tamit demaat géej dem foofu dem géej dem ànd ak famille bi.
dem géej xool géej ba xam nu meloon bu njëkk ak léegi benn la mais fekk bato yi ñuy continuer di napp moom mun naa ni problème bu doon am du changer day continuer rek. voilà gannaaw bi nga xamante ne seetaan nañ bile film bi nga xamante ne moom moo dem ci dund benn ndaw ki nga xamante ne am na expérience su mbëkk mi dañu bëgg nga dellusiwaat tuuti lan moo waral ngeen def bile film ak lu tax ngeen jublu directement ci lépp li nga xamante ne moom moo di géej gi. waaw dañoo gis ne ñun ay gëstukat lañu ci suñu liggéey mooy def rapport aussi day ànd ak film bu nga xamante ne day taataan lu ñu gis pour que nit ñi mën koo gis daal. gis ci terrain bi dañoo gis ne napp bi dafa sooxee ci at yi passé nappin bi jafe-jafe dugg ci nappkat yi ci goxaan yi nga xamante ne napp dafa am doole ci ñoom bu ñu xoolee ci suñu gëstu yi ñaari fukki at yi passé jënu suuf yi ñoo amoon problème maanaam ni jën yi nga xamante ne dañoo ne jën yu weex mooy coof yi ak doraad yi ak sipax yi ak yooyu ñoom ñoo amoon problème mais juróomi at yi ak fukki at yi passé dañoo gis ni jën yi kaw yi ñi nga xamante ne ñooy wooye sardinelle yi maanaam yabooy bi ak jay bi ak mbërëb yi ñoom tamit commencé nañ di am problème te jën yooyu la nappkat yi ak communauté maanaam goxaan yi nga xam te ne dañu lëkkaloo ak géej ñoom lañu gën a soxla du ñun ñoo wax loolu de gëstukat yi nga xam te ne ñoo nekk ci Sénégal ak gëstukat yi nga xam te ne ñoo nekk ci Afrique de l'Ouest ñoom ñoo gëstu ne jën kaw yi aussi juróomi at fi fukki at yi passé ñoom tamit nekk na situation difficile maanaam seen ndekkaay ci biir géej gi am na problème lan mooy indi problème bi mooy nappin bi ak nu ñuy nappee ak surpêche bi ak pêche nappin bi maanaam pêche illicite ni ñuy nappee nappin bi moo baaxul moo tax jën yooyu tamit ñu am problème te gis nañ ne nit ñi bu ñu amulee fu ñuy jëfandikoo ci géej gi surtout mool yi ak ñi nga xamante ne ñu soppikat jën yi nekk ci tefes yi bu ñu amulee jën lan moo leen desee mooy phénomène immigration clandestine te juróomi at yi passé dañu gis ne communauté de pêche yi maanaam ñi nga xamante ne dañoo lëkkaloo ak géej on peut les appeler les peuples de l'eau ñoom ñoo gën a nekk di mab di dem ci Espagne jaar par Las Palmas loolu moo tax suñu gëstukat yi ñu xool Sénégal mu nekk nga xam te ne napp réewu nappal la ci Afrique de l'Ouest ci Afrique ci suñu gox yi fii Sénégal néegu këru napp la daal suñu nappkat yi fu nekk la ñuy dem donc on a une culture de pêche donc gëstukat yi suñu gëstukat yi nee na nañ ko xool Sénégal loolu moo tax ñu xool fii. film bi mu mel ni benn nappkat la bi nga xamante ne xëy na mbir mi dem na ba métti ci moom mu daal di jël ci mbëkk mi est-ce que film bi ci boppam lan lay jàngat sénégalais yi ci boppam ak lan lañ ci mun a xaarandi ci li nga xamante ne moom moo di peut-être ay solution ci seen côté. waaw film bi benn ndaw la rek ko mun na nekk Abdou mun na nekk Samba mun na nekk keneen
mais benn ndaw bi nga xam te ne dafa gis ne da doon napp fii ak papam à Joal dem nañ ba këram ba gis na famille am ba ay rakkam ñi ngi foofu ba léegi mais moom gis na benn fan rek ne il faut que mu mbëkk noonu la mbëkk mu dem yàlla def na moom mu egg mais ci gaal gi tamit bon expliqué na ko ci film bi am na ñi nga xam te ne yàlla jël na leen ci yoon bi mais moom egg na moom lañ def comme héros moom mooy nekk vraiment suñu acteur ci biir film bi daal. mu mel ni mun leen a tàggatle ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci napp bi ak ñi nga xamante ne ñooy def mbëkk bi wax nga ko sànq ñu bëri ci ñoom mooy ay nappkat xanaa lan moo ko waral moom moo di gannaaw napp bi sooxe na amuñu leneen fu ñu jàpp moo leen fay yóbbee wala tout simplement ñoom dañoo miin ndox bi ba moo la tax ñoom ñi daal di tenté mbëkk mi. non gëstukat yi aussi ci film bi wax nañu am na borom xam-xam ñi nga xam te ne duñu ay ñoom gis nañ ne nee nañu boo gisee xale yi di dem en grande partie. Émigration phénomène la mais boo gisee xale yi nga xam te ne dañoo nekk ci gox-goxaan yi fu ñuy nappee ñuy dem c'est parce que napp bi demul napp bi moo sooxee bu napp bi sooxee xale yi di dem géej di ñëw du ñu am dara bu ñu gisee beneen phénomène rek dañ ciy dugg loolu moo tax ñu ciy dugg ak aussi comme nu ma la ko waxee saxaar yu mag yi nga xam te ne dañoo yàq géej gi ak suñu nappin bi aussi système de gestion maanaam suñu tëralin bi ak ñàkk leeraay nañu waxante dëgg aussi suñu fukki at su 20 ans yi passé ñaari fukki at yi passé leeraay desoon na ci nu ñuy saytu nu ñuy defaree géej gi daal loolu teg moo indi loolu yëpp boo ko indee mooy indi lu ñu wooyee surexploitation ak surpêche ak li nga xam te ne mooy pêche illicite boo dëxañee loolu yëpp ba pare mool yi tamit amuñu fu ñuy jëfandiku dañuy dem ci immigration te conséquences yi gis nga ko. yéen seen wàllu bopp gannaaw bi nga xamante ne yéen da ngeen di xeex lépp li jëm ci alam bi rawatina ci géej gi yan jéego ngeen ci defagum ci li nga xamante ne moom moo di bile phénomène mbëkk. waaw ñun déjà yàlla def na ne dañuy def lu ñu doy wooye plaidoyer maanaam woo nguur gi mu changer tuuti doxalin ci transparence ak aussi par exemple publication liste yi yàlla def na ne premier ministre bi bu mu ñëwee nu mu publier liste bi am na solo trop mais des na nañu gën a dugg ci mbir mi par exemple lettre de politique sectorielle bu ñu paree mois de février di passé dañoo dugal ci lettre de sectorielle des principes maanaam tëralin yi nga xam te ne maanaam leeraay bi dafa war a dugg ak responsabilité dans la gestion des pêches loolu ci politique bi la mais bu ñu duggee ci loi yi nga xam te ne moom mooy fonctionner moom mooy tëralin yi nga xam te ne au quotidien tous les jours moom la ñuy xoolee loi yi ci boppam ci biir loi yi il faut ñu dugal lu ñu wooyee transparence maanaam leeraay ñu xam booy napp kuy napp fu mu koy nappee ñaata la napp xaalisu napp bi tamit est-ce que mu ngi ñëw ci dëkk bi parce que am na entreprise yu bëre bon kenn du wax tur mais dañu nekk jeune venture jën bi day dem mais est-ce que xaalis bi day dellu question la daal te leeraay bi ñuy tëral ci muy woote muy leer dana leer loolu yëpp loolu lañ bëgg daal ci góor gi nay leer. est-ce que am na ay jéego yi nga xamante ne def ngeen ko ci autorités yi nga xam ne ñoo ŋànk mbir mi est-ce que waxtaan ngeen est-ce que ñoom nangul nañ yéen seen proposition. waaw moom laa lay wax ni ci lettre de politique sectorielle bi déjà loolu leeraay bi dugal nañ ko ci politique mais bëgg nañ xaar léegi mu dugg ci opérationnel maanaam bu ñuy doxalee ci politique lettre politique mooy liggéey ci kaw mais mise en œuvre bi tamit dañu bëgg mu leer ak aussi publication liste bi. loolu tamit jéego la jéego bu nga xam te ne bon depuis 2024 la bëgg nañu mu def ko régulièrement tous les 6 mois ça donne aussi de la transparence même bu dee liste bi sax changé wul boo ko daxalee rek dañu xam ne yow yaa ngi ci transparence parce que yaa ngi def périodicité système bi daal. mu mel ni ñu ŋànk mbir mi bëri na parce que soo xoolee les autorités étatiques moom nga tudd léegi nii ñooñu au moins am na ay démarches yi ngeen def ci ñoom ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñooy les plus concernés muy nappkat yi est-ce que tamit am ngeen benn wàll bu leen di jagleel genre ngeen dem gisi leen wala ngeen waxtaan ak ñoom wala ngeen wala li nga xamante ne moom moo di seen production bi. waaw nappkat yi aussi film bi dana dem ci nappkat yi ñoom ñoo ko def et aussi dañuy xam ne bu ñu nangu ne seen doom yi dem mais du seen nappkat yi rek même Union européenne bateau yu mag yi
parce que film bi rapport bi ak film bi am na ay recommandations ci Union européenne ak gaal yu saxaar yu mag yi nga xam te ne dañoo nekk fii ni seen nappin bi il faut ñu toog waxtaan ci seen nappin lu ñu wooyee chalutage de fond nañ toog waxtaan nan la ñuy def de telle sorte que chalutage de fond bi du am gàllankoor ci gàncax bi ci géej du am gàllankoor ci jën bi ci biir géej. 2023 suñu liiree seen rapport toll nañ ci ak ñetti junni ndaw yi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci li nga xamante ne moom moo di mbëkk mi tey fu mu toll nii est-ce que yaakaar nga am na ay jéego yu ñu def wala mbir mi lim bi xaw na wàññeeku ci 2024 bi ñu jógee. waaw statistiques yi du ñun sax ñoo koy def am na ay ONG yi nga xamante ne dañoo spécialisé ci le suivi migratoire maanaam saytu migration yi ak voilà am na ay ONG yi nga xamante ne ñu ngi taataan yooyu ñun dañuy dem taataan seen xam-xam yokk ko ci suñu xam-xam ci affaire napp loolu la ñuy kii mais effectivement 2023 bi xale yu bëri de nañ ci biir géej gi bëgg nañ ne système bi changé ñu jël ay mesures pour que bon surveiller les côtes mais da xale yi xam liggéey bu ñu amee liggéey fii du ñu dem fële di def lenn yenn yi daal loolu daal nañ def de telle sorte que suñu doom yi suñu doom yi des fii moom moo gën. tuddoon nañ fi ci lu yàggul dala retrait des licences ñi nga xamante ne ñoom ñuy bàyyeekoo te tugal di daal di ñëw di jël li nga xamante ne moom moo di suñu alal ci biir géej gi mooy lu mel ni yenn jën yi nga cité sànq est-ce que fu mu toll nii loolu au moins impacté na déjà li nga xamante ne moom moo di napp fii Sénégal. waaye jafe na ba ma wax loolu ne est-ce que impacté na est-ce que impacté wul parce que gëstu mooy joxe loolu mais en terme de signal fort la daal pour que ñu mun a domicilier valeur ajoutée bi au niveau local pour que maanaam dans la filière pêche pour que koom-koom bi des ci biir réew mi loolu tamit initiative la donc bon yàlla def na ne avec l'Union européenne c'est ton yi la maanaam ton yi dañuy jàll fii ci kaw mais na leer la xaalis suñuy jot ci l'Union européenne aussi nañ def transparence côté Union européenne di muy nappee fii transparence ci Sénégal ci xaalis bu muy jot aussi nan lañ koy defee loolu tamit dana am solo trop. est-ce que da ciy baax xaalis bi nga xamante ne moo tukkee ci napp bi ñu delloo ko ci ñi nga xamante ne ñoo ciy yëngu. xaalis bi jógee ci napp bi une bonne partie dafa war a delloo ci système de gestion de pêche pour que ñu gën a gëstukat yi xale yi ci liggéey boo demee ci administration bi parfois liggéeykat yi bëri wu ñu boo dee chef de poste yi war a jël kay statistiques yi bëri wu ñu surveillance bi aussi des na donc xaalisu napp bi daal une bonne partie il faut que ñu dugal ko ci napp bi pour que napp bi mën a génn ci faut faire un sursaut national pour la pêche pour que pêche bi gën a ñoŋaat te mën na ne parce que c'est des ressources renouvelables maanaam boo ko bàyyee rek dana ñëwaat géeju Hann Bel-Air bi bu ñu ko bàyyoon 6 mois parce que ay jën yi nga xam te ne parfois sax yenn jën yi surtout jën kaw yi danañ def pont ñaari yoon maanaam dañ jur ñaari yoon ci at bi donc boo ko bàyyee tuuti rek dana jën bi dana ñëwaat wutee naag jënu xóot yi nag ñu nga xam te ne day def ay 5 ans 6 ans pour que ñooñu tamit c'est les plus vulnérables d'ailleurs mais jënu kaw moom boo ko bàyyee tuuti rek dana gën a dëdëraat. Fondation de la justice environnementale tey lan mooy beneen jéego bi nga xamante ne xëy na di ngeen ko def soo leen génnee ci li nga xamante ne moom moo di mbëkk mi. waaw bi premier rapport la am na ay rapport yi gën a di ñëw surtout en matière de transparence mais aussi de soutien à la gestion des pêches ñun nekkuñu fii pour dingat kii ou bien dingat lee suñu rapport bi aussi c'est pas contre quelqu'un on a des rapports d'aide et de va-et-vient pour que affaire yi ñoŋ daal pour que affaire bi baax pour communauté yi surtout parce que pour que jën am ci biir géej Sénégal ci jën boobu mu servir communauté sénégalaise d'abord voilà loolu mooy suñu te ci suñu jéego yi di ñëw foofu la ñuy jëmee incha allah. yéen mu mel ni jàngat bi ngeen di def da ngeen ci lëkkaloo ak ay nit ñan ñooy seen partenaire. partenaires yi bëri nañu bon journalistes yi ay partenaires lañu parce que ça permet danañu yóbbu suñu kàddu fu nga xam te ne ñu bëri ñu nekkuñu fi parlementaires yi aussi députés yi dañuy ñëw suñu bureau ñu waxtaan pour que décision
pour que ñu interpeller ministre bi parfois ou bien ñu comprendre ministère bi aussi dañuy lëkkaloo ak ñoom donc ci liggéey ak communauté de pêche que ça soit Saint-Louis Cap Skirring Kafountine Mbour Joal ñun dañ fa am ay coopération ak communauté bu lu ñu wooyee les CLPA les conseils locaux de pêche artisan dañuy lëkkaloo ak ñooñu ñëpp donc ñooñu ñëpp suñuy partenaires lañu et même le préfet de Pikine voilà. Voilà, chers internautes Wanel TV la chaîne de l'intérêt général mbégte lañ am di leen di jukki lépp li nga xamante ne moom moo di xibaar rawatina li ñu leen andil tey muy benn fondation de la justice environnementale moom mi nga xamante ne day yëngu ci alam bi rawatina lépp li nga xamante ne moom mooy jógee ci biir géej gi ñu réaliser benn rapport benn film bi nga xamante ne def nañ ko ci mbëkk mi ñu waxtaanee ci ak ki nga xamante ne moom moo nekkoon mooy seen responsable di monsieur Bassirou Diarra ñu koy jaajëfal bu baax a baax monsieur Bassirou ñu ngi lay jaajëfal. jaajëf kontaan naa trop ci ngeen ñëw fii te ñun suñu mbébét yëpp mooy environnement géej gi ak ñi nekk ci gaw géej gi aussi donc vraiment kontaan nañ to parce que yéen tamit dañuy ngi leen di yóbbu suñu kàddu fu nga xam te ne ñun mënuñu fa yegg te ñu ngi leen di jaajëfal aussi ci loolu. yéen tamit yéen internautes yi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ne fi ngeen teg seen baaraam tey leen ko fa Wanel TV di leen jox saay su nekk lépp li nga xamante ne moom moo di xibaar bu soxe ko fii ci dëkk bi te mu ñeel yéen ñi nga xamante yéen a ñuy topp di leen di jox dig daje ci lu yàggul dara sur Wanel TV la chaîne de l'intérêt général.